bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi day leerlu nee na léeg-léeg day gis ñoo xam ne dañuy dugg ci jàkka tàmbalee def tahiyatul masjid yi wala ñu tàmbalee naafila waaye buñ amee benn rakk wala yooyu ñu daal di liqaam tàmbalee julli ñoom dañuy dagg julli ga waaye loolu njuumte la loolu njuumte la boo ñëwee fekk julleeguñu kooku sañ ngaa naafila wala sañ ngaa def say tahiyatul masjid boo ko xasee ba tàmbali nag bul ko dagg même bu ñu liqaamee da ngay gaawal naafila gi rek misaal mën ngaa tari Faatiha donc bañ caa yokk dara rukkoo yi nu mu gën a gàtt rek boo rukkoo ba rukkoo dal rek doy na soo ne nga gaaw sëlmal dem ànd ca mbooloo ma waaye ak julli dañuy bañ nga tàmbali ko ndax julli wërëgu la donte naafila la boo ko tàmbali wut wërëgu la waaye boo ci xasee ba dugg nag day soppiku nekk lu la war kon suñu koo dagg nu mu la neexee rek wallahu a'lam bu dee laaj bi tegee mbokk mi leerlu nee na am na benn waaye daal boo xam ne dafa nekk ci jàkka ji koo xam ne daal moom buñ ko waxee kaay ñaanalal mbooloo mi maanaam daal comme ñu julli ba àggal ñu ne kenn ñaanal moom dana ñaan waaye moom nag du dëkk ñaanu kenn maanaam nag moom bu fekkee keneen ay ñaan moom day ñaanu boppam dem waaw loolu de sëñ bi sañ na ko nag mu dëgg yàlla loolu amul solo am na loo xam nit ki moo ko moom la boppam rek waaw am na loo jiw ci wàllu diine nit ki daal moom la tax mu di ko def moom moo ko xam loolu daal jërul di ko ci jàppal dara wala di ko ci xalaatal dara rafetal njortu rek ci moom incha allah sañ na ko daal bu ko neexee daal bu dee dañuy ñaan bu ko neexee mu ne day ñaanal boppam sañ na ko buñ ne ko kaay ñaan mu ñaan ba tey sañ na ko wallahu a'lamu bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj nee na day gis ci alquran booy taxaw ñu ne baat bi nii nga ko war a jànge misaal mi mu ci joxe rek mooy ihdina siratal mustaqima nee na la ñuy bind waaye dañuy wax ne siratal mustaqim lañ ko war a jànge moom mi laaj nag mu ne loolu daal amul lay ci alquran amul dalil daal waaw xam naa xeetu laaj bi de moom mat naa seet dafa am teggi ne laaj noonu kenn du ko laaje nit ki moom ñaara mën a am benn nga nekk borom xam-xam nga xam ne lii nga xam ne xam nga subaa nga doyloo la nga xam wala xamoo bay laaj nga teg laaj bi rek dem nga laaj rek nga ne damay laaj nangam lu ko waral rek mu jeex kii tontu moom bu ñëwee dana tontu waaye bu dee da ngaa bëgg a laaj ba bëgg a tontu sa bopp wala nga bëgg koo def débat daa ne nangam lii amut lii nekkul ci alxuraan lii nangam loolu da ngay guddal wax ji rek te it loolu risque la nangam nekkul ci alxuraan te yow maîtriser woo alxuraan ba mu jeex tàkk-tàkk alxuraan ba mu jeex xamoo ko boo ne nangam niwu ci yaa ngi dugg ci loo xamul loolu maa ngi ko koy laabir di ko laabir sama bopp noonu kenn du ko laaje laaj daal tegal sab laaj rek damay laaj nangam ihdina siratal mustaqima la ñuy bind waaye damaa dégg ñu ne siratal mustaqim ci sukkoon ngir nga war a taxaw loolu lan moo ko waral suba kii tontu dina la tontu mu leer te du am débat daal kon lu mat a bàyyi xel dafa am nu ñuy laaje bu dee li nga wax ne niwul ci alxuraan naxa kay miñ ci alxuraan ci boppam moo ne téere bi mooy jëmmi alxuraan ci boppam yàlla moo dama ko wàcce ci régal yi arab tër bilisaanin arabiyyin mubiin qur'aanan arabiyyan yàlla mu ne alxuraan ji dama ko def muy làkku arab làkk nag dafa am ay yoon daa am ay charte du nu la neex nga koy waxee ci làkku arab li ñuy wax qawaid ci làkku arab du taxaw ci masque arab du taxaw ci masque loolu ay règle yi arab la te yàlla moo ne téere bi moo ko wàccee ci alxuraan moo ko wàccee ci arab kon boo fekkee aw làkk woo xam ne dafa am grammaire nga bind ca su boobaa da ngaa war a respecté grammaire booba boo cay wax da ngaa war a respecté loola rawatina nag alxuraan kon loolu mi ngi ci alxuraan kon nag léegi comme arabe la da ngay xool ba arabe naka lay waxee su boobaa nga topp loola ndax boo wuteeg arabe kon wutee nga ak alxuraan ndax alxuraan suñ borom moo ne da koo wàcc ci làkku arabe ci làmmiñu arabe kon arabe du taxaw ci maska taxaw nag laa taxaw bu fekkee da ngay wax di dem nag mën naa nekk man nga ne ihdina siratal mustaqim bu fekkee da ngay taxaw bu fekkee da ngay boole nag nga xam ne yow moom taxawoo kooku mën ngaa tudd maska gi loolu règle arab bu leer naññ la te it nekkul lu xaraam nag nekkul loo xam dañ naan la
boo ne siraatal mustaqima da ngaa am bàkkaar wala nangam nag de dañ naan la rek xëtt nga rek régalu arab te alxuraan ci régal arab lay tënku maanaam ci lañ ko tër laa bëgg a wax ndax wax daa xaw a jafe boo ne tënk rek beneen domaine la kon alhamdulillahi rabbil alamin bu dee da ngay taxaw arrahmani rrahim doonte alamina nga gis ñu bind ko mii noonu kon loo gis rek dafa am ay régal boo ñëwee ci wolof am na ay régal yoo xam ne boo ci bëggee wax te li nga wax wér maanaam ñi xam wolof danañu xam ne li nga wax wér na am na nooy wax di ñaa kii de dese naa dégg wolof waaw boo nee dàqal xar bi comme waa Dakar ni ñuy waxee dàqal xar bi ki xam wolof day xam ne yow déggoo wolof wala boog waxoo ko ndax xar mi la ñuy wax noonu la ñuy waxee gis naa ab fas loolu ñi déggul wolof ñoo koy wax aw fas la ñuy wax aw fas ak fas wi yooyu ay régal la yoo xam ne ñi dégg wolof moom xam nañ ko léegi nag boo nee man wolof laay wax ba noppi nag waaye nu ma neex laa koy waxe wala man naa xool liñ bind rek déedéet léeg-léeg liñ bind ak li ñuy wax làkk yëpp ci bokk yam français liñ bind ak li ngay wax du bokk te teew da nga koy respecté liñ bind ak bokk loolu mbiru linguistique la mbiru kii la français boo bëggoon wax murid yi wax nañu ci misaal wala jullit ñi wax nañu baatu parle ngay jëfandikoo parle boobu bu ñu koy bind day am ENT nga ne day mel ne parlante day mel ne moom la ñuy bind waaye booy wax doo wax parlante de boo ko waxee ñi xam français ne la yàq nga boo ne il bu ànd ak s nga ne il parlante moom lañ bind de waaye boo ko waxee yàq nga kon làkk dafa am aw yoon loolu lu mat a bàyyi xel la kon loolu mooy tënk bi rek kon booy jàng alxuraan li fi fooy taxaw rek da nga koy maas ak sukkoon da nga koy maas ak sukkoon mu leer wattiini wa zaytuuni la ñuy bind waaye del jàng wa zaytuun wa tuuri siniin wa haadha al baladil amiin noonu ngay jànge bu dee da ngay boole nag loolu kenn terewul la ko man nga ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahman waaw kay nar ndax yow taxawoo da ngay boole moo tax da nga koy tudd wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na koo xam ne day sikk saaka ndax julli na wala julliwut waa kooku rek dañ koy xam ne dem julli ci wax dëgg yàlla lu mu baaxoo sikk saaka ndax lim sikk saaka daa rëy bu doon nag daa baaxoo sikk saaka lim koy dal daa bari waaye ci biir julli gi la muy fal naan jàng naa saar jànguma saar kooku dañ ko koy jéggal te bu sëlmalee mu def ba'da salaam amaa julli naa wala julli wu ma nag kooku day dem julli ji ndax bu lalee sajaaram julli bu ne julli naa wala julli dana xam ne sama sajaara ga ma doon jullee dana xam ne sama sajaara ga ma doon jullee ma nga ne wala boog buy julli mu julli ci biir nit ñi wala mu fexe ba am koo ko gis incha allah wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj koo xam dafa tabax jàkka daa di begg ni benn barab boo xam ne ca wetu jàkka ja la nekk nekkul ci biir ne bu faatu daa bëgg ñu denc ko fa waaw kooku de na matal ñaari charte bu njëkk bi mooy na ko loi bi nangu nañ xool ba xam ndax mairie bi wala nangam nangu nañ lool ndax kat bu fekkee kenn ku nekk da ngay tabax sa bar daa ne nañ ma fa denc bu yàggee mën naa indi leneen te am na armée yoo xam ne dañ koo defar ngir ñi faatu nekk foofa kon jafe-jafe la bi ci tegee mooy bu dee ci lislaam na moom barab bi dañu wax ne nit bu fekkee barab bi moom moo ko moom bu fekkee nit barab bi mu nekk am barab boo xam ne moom moo ko moom dañu wax ne moom barab booba sañ naa santaane ñu denc ko fa barab boo xam ne yow yaa ko moom sa titre foncier la waaw kon ba ca tege tamit mooy li ma wax ginnaaw boo xam ne yaa ko moom ba noppi nag mooy faaw ñu réglementé ko ndax mënuñu wax ne kenn ku ne fa nga moom rek nga ne kon ku rek mën ngaa gas sa kër ñu denc la bu yàggee dëkk bi daal di indi am ay jafe-jafe duñ xàmmeeti armée li ak yooyu day indi jafe-jafe kon daal bu ci amee autorisation ñi yërif dëkk ba noppi barab ba moom moo ko moom loolu amul solo loolu mën naa nekk laa bëgg a wax bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor feebaru hémorroïde léeg-léeg nag dara day génn waaye lay génn de loolu yàqul njàppam yàqul julleem yàqul dara waaw moom kon mën nay toog ba bëgg a defar rek mu doog a dem defar waaye loolu daal yàqul dara bu doon julli muy génn nga ne loolu mënu ca dara loolu yàqul julli nga
njàpp sax moom mënu koo yàq moom. kon daal ki yor yu mel noonu moo ko yoroon ak taab gi léeg-léeg muy génn ay dëtt ak yu mel noonu te moom loolu xëy na mënu ca dara loolu yàqul njàpp yàqul julli na toog ba heure bu demee ba gis na jaaru tut mu dem fomp defaru rek incha allah waaye yàqul dara muy jàng alxuraan lu mën a defit loolu yàqulu ko. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli ñaar rakkee fajar bam ne ba toolu ci taaye mu mel ne ku xaw a jeexu tuuti rek daal di yeewuwaat waaye ba mu yeewoo daa sëlmalut mu jekki na bërit dem liqaam julli suba ba mu noppee xelam doog ciy dem waaw suba na ko fay waaw bu xëyee suba balaa tisbaar jot rek li fekk tisbaar jotut mën na koo fay bu xasee ba tisbaar jot nag wala comme nii mu koy laaj nii nga xam ne mën naam defu ko woon kon kooku moom loolu faat na loolu deesu ko topp ñaar rakkee fajar bu la rëccee te moom rëcc na ko ndax sëlmal bu xëyee rek 8 heures yooyu rek mën na koo fay ba keroog tisbaar di waaye jot diggante boobu mën na ko faa fay wallahu taala a'lamu sawaab